papam laaj ko ne ko Sofia fan nga nekkoon mu ne ko dañ maa kidnappé woon waaye gaayukat yi ñoo ma kidnappé woon ba papam demoon si kat yi doon fa kaas kat yi nag papa yi Sofia doon na wax ak moom ne leen sama doom ji li ma tax ngeen kidnappé woon ko waaye ki nga xamante ni moo di kat yi tontu papa Sofia ne ko sa doom bi moom moo ñu tooñ waaye moo jalkati suñu luwaa moo tax ñu kidnappé woon ko ndax kat yi nekk na koo xamante ni dafa gëm boppam si lu muy def waaye tamit nekk koo xamante ni ragalul benn yoon lu muy def te terewul na lu muy def jaarul benn yoon parce que day xiirtal ay xaritam suñuy mbalaan ak def lu bon. waaye papa Sofia ne ko man de sama doom dama laa xoolee comme Sofia mi mais su ma sañoon yoon bi nga jël nii nga wàcc ko te nga xam ne du yoon bu baax kat yi ne ko père bu fekkente ne daal bëgg nga dund sa jàmm si dëkk bi rek man bu ñëw fii dama jéem a conseil parce que comme sama papa ak sama yaay ñoo ma conseil dellu ma ginnaaw waxuma la ak keneen papa Sofia ne ko loolu nag xam bu ba nga xam ne gàcc bu rëy la waaye ñu juumte bu rëy la sa waajur bu ñu la conseil rawatina su loo xamante ni yow wóor na ne baaxul nga ne doo si teeltu ginnaaw benn yoon yaa ngi nii dëkkatoo seen kër mu ne ko père génnal sa bakkan nga dem ndax yow yaa ngi bëgg a dugg sax ci sama vie privée paa bi génn kër gi dem waaye ba mu demee lu gën a yéeme mooy kat yi dafa sentir ne kër gi am na ay bruit ay yuuxu yu fi ñëw yuuxu yu danger waaye xamul yuuxu lan la kat yi woo ñi nga xamante ni ñoo di agresseur mi mooy ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo kidnappé woon Sofia ne leen ñëw na ngeen xool lan moo nekk ci kër gi parce que man li may sentir ci kër gi xaw ma lan la waaye bandi yi ñëw wër kër gi dégguñ dara waaye jëfuñ ñu dara ñi delluwaat ci ki nga xamante ni moo di kat yi ne ko yow li ngay wax ñi jëfuñ ko waaye dégguñu dara kat yi ne leen yéen doo leen wax dëgg ndax instant bii nii yuuxu yi ñu may gën a sonal bandi yi di wër def leen lu nekk wut leen seen micro yoo xam ne day enregistré appareil façon appareil bu dul appareil dëmm teg nañ su dëkk bi ci biir kër gi waaye mënuñ fexe ba découvrir yuuxu yooyu nga xamante ni kat yi mu ngi koy dégg ci la kat yi nag jëlee décision ne day dem kër ñoom Sofia baalu ak Sofia kat yi ba mu ñëwee papa Sofia ne ko bul dugg sama kër sama doom dootul àndeete yow waaye tamit dootuma la may sax nga recevoir ko ndax yow da ngay yàq nit kii ak nu mu ko yore woon ci lu baax nga fexe bu dugal ko ci lu bon doon nañ wax waaye nekkate yow yaa ko doon gëmloo ne ko fi mu nekk mooy lu baax bi fexe na nag ba mu ñëwaat ci kër gi kidnappé woon nga ko def nga lu nekk moo ngi nii yaramam cicatrice yu si nekk yëpp yéen a ko def mooy ba ngeen ko kidnappé da ngeen ko doon torturer man nag du ma dellu ci yoon bu mag bi lay xaar te mooy ëllëg yow ma xëyam te am na leen looy gis nii ci àdduna bi ne la wóor ne lancement la wala commencement kese nga nekk nii bul dellu ginnaaw benn yoon demal rek àddunaam sa kanam waaye kat yi découragé wul benn yoon mu ngi xëccoog papa Sofia pour dugg ci kër gi ndax gis na ni lim gis ci këram fee ne yooxu yooyu ak biir yooyu noonu arrangé wul ko benn yoon ba mu demee ba nga xamante ni jëkkër kat yi liggéey na ba wàcc waaye jotul kat yi ci kër gi fekk fi caabi ji mu woo ko téléphone jotul ko mu laajte koñ bi ne xamal ndax kat yi fan la dem waa koñ bi ne ko kat yi day temps yi ginnaaw daan nañ gis mu daan am ay problème ak police jëkkër ji ne loolu yëg naa ko waaye man li ma jaaxal mooy tey damaa ñëw fekk ma ko fi te bàyyil fi caabi yi ndax amul ko mu jox caabi fii ñu ne ko déedéet am ku ne gis naa ko waaye bu mu génnee doon na fi waaxu yoo xamante ni yoon bii la jaar te yoon bii ragal naa ni kër ñoom Sofia la war a dem jëkkëru kat yi ñëw kër ñoom Sofia waaye fekk kat yi ci bunt kër gi ak papa Sofia ñuy xëccoo papa Sofia naan ko doo dugg kat yi nag naan ko dinaa dugg jëkkëru kat yi ñëw dox seen diggante nuyu paa bi fay ko mu ne ko papa maa ngi lay ziyaare paa bi delloo ko waaye ñu waxtaan ba si yàgg mu ne ko papa comme daa bëgg a dugg rek bàyyi ko mu dugg nga xool moom lu muy def ñi nekk foofu di négocier ba paa bi bàyyi ko mu dugg waaye ànd ak moom ba si ki nga xamante moo di Sofia kat yi ñëw wax Sofia ne ko baal ma àq Sofia bañ ne ko du ma la baal ndax yow li ma def si kaw àdduna mënu ma la ko la baal ba ilaa yawmi diin jëkkëru kat yi wax ak Sofia ba sonn waaye Sofia nanguwul dellu ginnaaw benn yoon
ne ko kii dafa yàq sama àdduna te lii moo ma def rek wala li nga xamante ne daan na ma ko dundaloo bu ma ko yàlla toppee rek dina jégg doy sama ko kon loolu nañ bàyyi rek ba yàlla àttal ñu ko suñu bopp. jëkkëru Kati wax Kati ne ko comme demee na nii nañ ñibbi kër ga ba suba ñu ñëwaat ndax moo ngi commencé guddi waaye Kati bañ ne du ñibbi tànk Sofia baalul ko ndax xam na ne bu delluwaatee si kër ga dina fa fekkaat yuuxu yooyu nga xamante ne mu doon nekk si kër gi ak biir yi yooyu noonu kenn xamul genre lu yuuxu lan la ndax moom luy yuuxu mën a koo gis te keneen mënu koo dégg ku dul moom. jëkkër ji wax ba bañ ñibbi waaye guddi googu Kati nelawul benn yoon ndax su demee ba naa jàpp neex rek bëgg nelaw dina dégg yuuxu yooyu di jógee fu nekk waaye su waxee jëkkëram ne ko xanaa dégg yuuxu yu nekk fii mu ne ko yow da ngay gént rek waaye Kati sax nelawagul Kati ne ko xanaa ku nelaw mooy gént yuuxu yu ma lay wax nii de man saa su nekk rek maa ngi koy dégg si suba ba léegi boo fi Papa Sofia génne ba léegi maa ngi dégg yuuxu yi. jëkkëru Kati nekk koo xamante ni dafa mënul wax Kati dara waaye xam na ni Kati yoon bu mu jël baaxul te njort na ni Papa Sofia dafa nekk waliyu ndax dañaa wax ne waliyu yu bari ku leen tooñ wala ku tooñ seeni doom dina ñëw si yow te di nga ko gis. jëkkëru Kati wax ne ko xanaa kon da ngaa tooñ waliyu. Kati ne ko la mooy waliyu kay jeex nañ fi ndax mag ñu baax ñu fi jaaroon ñooñu kese ñoo nekkoon waliyu dem leen man ko déedéet lépp loo xamante ne rek yàlla defal na ko nit bis dina ñëw mu am ñu ko defalaat xoolal bu baax a baax démb kan ko tooñ wala tey suba ba léegi kenn ko tooñ. Kati ne ko man tooñuma kenn mu ne kon tooñoo kenn kon am na loo def ba tax lii daal di ñëw ndax lépp loo gis rek am na lu ko waral waaye saa yu waxee rek Kati dëgër bopp ne ko man amul lenn lu ko waral lii daal damaa jékki-jékki rek commencé ko fi dégg. jëkkëram ne ko kon tëddal comme maa jékki-jékki commencé ko fi dégg peut-être dina demaat waaye Kati bu tëddaatee rek yuuxu yi commencé waat. Kati génn si xaaju guddi gi dem ka ñoom Sofia di fëgg bunt bi fëgg yu am doole waaye Papa Sofia jug ñëw ubbil ko. Kati ne ko lillaahi wa rasuuli waxal leen Sofia mu baal ma àq. léegi nag Papa Sofia xolam tooy na am na lu ko jaaxal waaye tamit am na lu yéeme lu tàbbi si xolam mu xam ne kii daal yaa quelque chose am na lu mu yëg mu ne ko lan moo xew sama doom lan moo xew dëgg bu nga ñëw di baalu àq Sofia waaye Kati nangul ko wax ndax rëy na kaa wax ne ko ba nga fa jugee daal am na yooxu yu ma fay sentir ba léegi nii mënuma am jàmm. Papa Sofia di wax ak moom ne ko yow mi de li war nga fi jaabante ba léegi di insister di baalu àq Sofia am na lu ko waral wax ma lan moo ko waral policiers yi dañ laa sonalaat wala lu ko nu mu demee mu ne ko noonu policiers yi moom mënuñ ci man dara. Papa Sofia ne ko comme policiers yi ñoom ñoo jiite dëkk bi ci wàllu sécurité ak képp koo xam ne deful lu jaadu ñoom ñoo ko doon lijjanti yow nga am xaalis bu bari ba nga xamante ne fépp fu ñu taxaw rek bëgg laa tëj wala ñu bëgg laa teg dara di nga yëkkati xaalis bari jox leen ko ñu deltu ginnaaw waaye am na policiers yoo xamante ni kenn mënuñ leen fay yàlla rek moo leen mën a fay kenn mënuñ leen a jënd yàlla rek moo leen mën a jënd waaye ne ko nag demal nga tëddi dafa guddi Sofia day nelaw. Kati nanguwul tëddi benn yoon fanaan si mbedd bi sax moo ko gënaloon dem ñibbi ndax xam na ne bu ñibbee am na lu koy xaar si biir kër ga te loolu du ko bàyyi mu dallu benn yoon. Kati wax Papa Sofia ne ko de bu fekkente ne Sofia jugul ñëw baal ma àq wala bàyyi ma dugg si bunt bi laay fanaan. Papa Sofia jàpp ne Kati day kaf ndax miine na ko loo xamante ni da koy wax tax du ko def waaye Kati dëgër bopp nanguwul benn yoon jóge si buntu kër gi. Papa Sofia tëj buntu bi tëdd ba ay fajar mu jóg di julli fajar fekkaat Kati mu tëdd si côté buntu kër gi mu yee ko ne ko yow xanaa yow dafa am lu commencé di nekk sa bopp moo ko dara nekkul sama bopp yoon bu ma jëloon du ma si dellu ginnaaw benn yoon waaye daal Sofia mi na ma baal àq. Papa Sofia dem julli ba ñëw wax ñëwal toog si biir saal bi ba Sofia yeewu mu tëdd si biir saal bi Sofia yeewu fekk Kati si biir saal bi waaye ñëw mere ko ba
mere bu jéggi doyo. Safia ñoo rek tàngal ndox xëpp ko ndax mer bi nga xamante ni mere na ko kooku di Kati. waaye Kati ak yaramam nu mu lakkee noonu nga xamante ni yaram bi yëpp lu ci bëree bëri xolleeku na ndax ay góom di ko waral mooy ndox bu tàng boobu Safia sotti ko. waaye Kati taxul mu deltu ginnaaw benn yoon naan ko Safia li ma bëgg rek mooy nga baal ma àq. Safia lu ma bëgg rek mooy nga baal ma àq. Safia nag dem na ba gis ne moom instant bii sax peut-être wala xëy na sax tooñ na Kati ndax xëpp na ko ndox mu tàng te ki nga xëpp ndox mu tàng mi donte am na lu mu la def ñëw na di la baalu àq. papam woo ko woo Kati woo yaayu Safia ne leen toog leen ci biir saal bi ngeen xaar ma ñëw. papa mu jàpp seel ñëw toog commencé di leen waar di leen fàttali yàlla waaye Kati taxul benn yoon loolu dugg ko ndax xolam dem na ba nuuru wala ba jaxasoo jëf ju bon nga xam ne doon na ko def bu ko ci dellu ginnaaw benn yoon moom daal li mu soxla jamono bii rek mooy ne ko Safia baal ndax yuuxu yee rek mën ko bàyyi mu dundal. Safia ne ko man mënuma la baal li ma la waxoon encore une fois moo fi nekkaat mooy du ma la baal benn yoon donte ni nag Safia bu mu ko xëppee ndox bi tax xolam commencé na changé mu am yërmande moom waaye taxul mu baal ko ndax bu xalaatee lu mu ko jëfloo si àdduna ak torture yu mu ko def ak méthode yu mu ko teg rek du ko nangoo baal. papa Safia wax ba sonn Safia bañ yaay Safia wax ba sonn Safia bañ yaay Safia woo papa Safia ci biti ne ko Safia de li tax mu bañ nii am na lu ko métti dëgg-dëgg am na lu ko métti waaye nag comme day door a jógee si loxoy Kati ak bandi yi ko doon torturé danga koy bàyyi ba mu dallu ay fan bu dalloo ay fan nga xamante ni xelam dellusiwaat na waaye xolam wàccaat na nga woowaat Kati mu ñëw baalu ko àq waaye kii nii Kati mi mënuñ ko bàyyi mu toog nii ndax dañ ko yóbbu hôpital ñu génn di ko yóbbu hôpital dajee jëkkëram muy liggéey jëkkëram wax Kati fan nga fanaan Kati ne leen ka jëm Safia la fanaan waaye jëkkëram nekk koo xamante ni ku dal la wax papa Safia ne ko comme kii mu ngi jaabante sa kër mu ngi def lépp lu nekk te gis nga yaramam bi nii mu ngi xoolee ko lan moo xooli yaramam mu ne ko kii de dama ko wax fekk si buntu kër gi ci ay xaaj guddi muy fëgg ma wax ak moom ne ko na ñibbi ba suba Safia bu yeewoo mu ñëw waaye nanguwul ñibbi benn yoon laaj naa ko nag la moo tax nangoo ñibbi nangul ma ko wax waaye mu tëdd si buntu kër gi man pour man sax su ma tëjee buntu kër gi dina ñibbi bu ma ñibbi buntu kër gi fekk si buntu kër gi mu tëdd fa si laa xam ne daal y a quelque chose si fajar gi après ma ibbi ko buntu kër gi ne ko demal nga tëdd si saal bi nga xaar ba Safia yeewu waaye ba Safia yeewoo daal laa gis ne Safia moo tàngal ndox rek tuuru ko loolu moo dagg yaramam nii jëkkëram ne ko kon nañ ko yóbbu hôpital jëkkëram foo mu liggéey boobu jour boobu demul liggéey mu jël Kati ànd ak papa Safia ñu dem hôpital waaye Safia yëgul benn yoon fa la papam dem waaye papam ànd na Kati dem hôpital ba ñu demee nag docteur bi nga xamante ni moo doon faj Safia bañ ko kidnappé moom moo war a fajaat Kati yegg si jàkkaaroo docteur bi rek daanu xam ndax tiit na waaye fàttaliku na torturé bu mu torturé Safia ba woowoon docteur bi fay ko ngir mu fajal ko Safia tey moom la Safia tur ndox ba yaramam lakk docteur war ko fajaat mu nekk loo xamante ni lu yéeme la kon nañ ko xaar te épisode 4 bi bu leen fàtte na ngeen abonné ci chaîne bi di Nour Production di partage vidéo yi rawatina di ko j'aime waaye tamit di ñëw ci commentaire yi kon jërë ngeen jëf ci ànd ak chaîne bi di Nour Production Islam ca kanam.